Bienvenue sur la chaîne YouTube Al-Karim officiel. Abonnez-vous, ne oubliez pas la clause de notification. bokki julli bi gën a bëri sant yàlla julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp di balu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla bu ne jéggal mu mel ne dañoo nekk ci jamono joo xam ne saa su nekk fitna day nuyoo te dee su ko faale te ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne alfitnatu naimatun laana allahu man ayxadaha tabaraka wa taala wax ne walfitnatu akbaru min alqatl am na fu mu wax ne walfitnatu ashaddu min alqatl bu fekkee nag bànneex bakkan mooy jiitu nit topp ca balaa yëg ne fitna am na rek daa dem ba bëy weesu mbuus loolu nag yàlla na ci yàlla musal ndax alquran dafa nekk ci xolu nit ñi dafa nekk seen biir xol fooyee ko nag wala wax di ca jëm te xamoo ne dara fitna ju munta yee amut bari na réew yuy tell bis bu set nit ñi di daanoo te fooyee seen pas-pas dong moo yee fitna joojee pas-pas kenn du ko laal dañ koy bàyyee borom alquran li mu ñuy wax ne su ngeen bëggee woo nit ci diine sax su fekkee daa samp ay bant di ko wër naan mooy yàlla bu leen ko ne lii du yàlla su ngeen bëggee wax ak moom la tasubbu alladina yad'una min duni illahi fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilm su ko defee nag ni ñu ko feen waxtaanee keroog lu jamono jafe-jafe ak lu crise metti alquran am na ci pexe moom ko lijjantee am na pexe moom ko lijjantee waaye saa bu ñu bëggee fexe ci kaw alquran dal ci kawam jàng naa aaya boobu léegi suñu borom nee na bu ëllëgee te démb taxatut nit di def tey jii itam li ci xas ba weesu na waaye ëllëg moo tax nit di def ba ñi doon nos doxinu adduna kese bàyyi wane nañ ko xel ba naan nit ki liñ lay fay na am luñ la ci dencal loo xam ne bu ëllëgee boo demee ba liggéeyatoo amatoo doole sam xel tàmbalee manqué lañ la koy jox kon ku ne xam na ne ëllëg lu am la ëllëg moom it suñu borom mi ngi wax ci alquran naan bis dana ñëw ñépp xamandoo na yàlla rek mooy borom di buur di bum ñi te su boobaa dana am ñu matt seen loxo ne ciy waj lu ma doon ànd ak wàjj am ñuy matt seen loxo ne ay waj lu ma teewoon a ànd ak wàjj lu ma teewoon a ànd ak wàjj yi nag moom la yàlla di wax naan yeneen ci yépp rawatina Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko nit ñi dëgmalee ba dëgmal mu tànn ci ñi mu doon tànn waxoon nañ démb keroog ajjuma ji weesu lañ ci ngëneel alquran bu tànnee li muy tànn ba noppi day am lu ko metti lool ci ñoo xam ne lu mën ci ñoom dara ndax dañ ko doon tuddoo waaye dañoo jël alquran teg ko ci seen gannaaw te duñ ko gestu mukk loolu la fa yonent bi di bàyyee ci lay waxe ne ñeekat yàlla mënuma ci ñoom dara duma ci ñoom dara ndax démb dañoo dëdd woon alquran dañu ko wonoon gannaaw doyowuñ ko woon lu dul kuñ faatule rek woo ay jàngkat alquran ne jàngal leen ko alquran te buñ koy jàngal alquran ñooy mujj naan ndox mu sedd ñooy mujj añ ñooy ña fa gën a tàng ñooy ña fa gën a bari poussière li leen ci ñor rek mooy faatu na ab jullit la woon nañ ko jàng alquran te bokk yi loolu taxutoon alquran jóg wala di yóotu poste boo xam ne soxla nga caa jot kat ñu ne da ngay jàngaloo juróom-ñaari kaamil rek jox leen nangam loo ca xas mën nga ko caa am loolu ci taxutoon alquran jóg moo tax lii tax kenn ku ci nekk
ñeme fi mu jëm te bu ëllëgee mu mucc ci mbugalum suñu borom dese pas-pasam buy faatu te bu faatoo ñu di ko fàttaliku te di fàttaliku ci moom lis mën a waxtaane fu nekk loolu la koy may nit moo xam góor la wala jigéen la mooy xam muy ku gouverner wala kuy gouverner mag ak ndaw mooy jullit yépp wëlbatikuwaat jublu ci alquran ku ko mën a jàngale mu di ko jàngale ku toll ci ñu jàngal ko ñu jàngal ko ku ci mënut ci yaar yooyu benn mu seet fañ koy jàngee ka jàngale mu leen taxaw kem kàttanam su ko mënut mu yéene leen jàmm su ko mënut mu maanu ci ñoom ndax kat alquran dafa mel ne ci dundug nit li ma koy misaale ci sallallahu alayhi wa sallam comme ndox mu neex moo xam ne du nëx dafa rox ndax nii ñu ko yore di ko jàng na la ko saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon di ko jàng ëpp na junni at ak ñeenti téeméeri at te foo dem ci adduna bi boo ko waxee boo ci juumee boo ne xam ne da ngaa juum da nga cee juum benn la ba léegi si benn loolu ci kéemaan suñu borom yi fi yonent ci bàyyi la bokk waaye mooy loo xam ne it loo ca joxe daf koy dolli waaye du ko wàññi ndax am nañu mokkal alquran te fekk ba ñuy ubbi daaray jàngale alquran wala ñuy wutu seen wajju ci daara ja mokkalaguñu woon alquran waaye li mag ñi daan wax naan ana ci ñoo jàngee moo cay fay di déglu nit ñi di ko taree ka tarewaat ak a bind ka bindaat nga di leen ko toppal ba yàgg nga fari ko doxe mokkal dana gàññ gañaat moo tax joxe ko du ko tax a jeex waaye nag tey buñ ko seetee taxawaayu jullit yi ci niñ koy waxtaanee keroog réew mi ñu nekk tur yi mu joxewoon ne ñoom projet de loi boobu ñoo ko signé ñëpp turi jullit lañ jox président de la république alxaaj Macky Sall alxaaj Aminata Touré ak Serigne Mbaye Thiam sëñ bi nañ wàññi ko balaa weesu ndax diñ doon nañ karoot ne léegi tey mu wóor leen ne lañ dundoon moom duñ ko dund moom dund gi day wàññi ko télé dikk malakul mawti ne salaamaaleykum aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada nekk ci clinique boo xam ne dañ koy wattu guddi ak bëccëg guddi ak bëccëg ay verre blende yoo xam ne bal du ko dugg du tee malakul mawti dugg fekk la nekk foo xam ne ay montagne la hélicoptère moo fa yóbbu nit du tee bu malakul mawti ñëwee dugg fa jël lam fa soxla dem yoonam kon nag dund gu gàtt goo xam ne da ngay gën a dox jëm ci tële bët yi naqari tànk yi bañ làmmiñ yi gën di soof dara du saf sa gémmiñ loo lekk bala moo rees nga am jafe-jafe nga yor keesu ay doom ak siro loolu ku xas ba weesu juróom fukki at ak nangam boo ko fayee dana la nuyu soo ko fay dana la nuyu te bu ñëwee du dem kon bokk téere bi nga xam ne yàlla moo ne moo ko wàcce fii ci kaw suuf te moo koy wattal boppam ku ñuy tuddee ab julit war nga cee bàyyi xel bu baax balaa jéppante di jot te su boobaa du am njariñ lu tuuti liñ lay jox ci as xaalis jaru ko ndax kat poste fonction bu waaye mën a yor yàggu dara dañ ko abal bu dee Sénégal la lu mu yàgg-yàgg nit ki di ko yor fukki at ak juróom ñu nanguwaat am na ñu fi jaar ba jàll mucc ñu fenn ci fi jëkk nekk président Sénégal ba mu demee ba yóbbu Sénégal dafa tox dem feneen ba mu faatu ñu andil ñu ko am na lu ci Sénégalais yi mënoon gisu keroog ñu teg ko ci kees nit ñi di ko wër di xool képp te lam nekkee moom yàlla dong nga ko xam ñu muur ko drapeau bi te duñ ko suralee drapeau bi dañ koy mujj muur yi drapeau bi des ak waa adduna moom mu dem moo ko yàlla jeex na kenn dutu ko waxaale waaye ña ko jiitu woon it luñ ci mënoon a def
daanaka fàtte nañ leen waaye daara ji alquran di ñu jaarale di ko jox alquran jot naa wane tuuti ci ay man-man Sëriñ Tuuba bokk na ci ñi daara defar ak ñu bare ñu mel ne moom ci réew mi seeni jeexit nekk fi ba léegi si ñu di ko làmb di ko daj di ko xool di ko gis ana lu daal def ñoom bu yàgg bi daara di soog a tàmbali ba léegi si mi ngi am danañ fa def ci nit ki loo xam ne su fa jógee lu mu am dana ko nanga bokk ak nit ndax am na lu ñuy wax kullu ci daara lu way am lu mu tuuti donga yi dañ koy wër mu dindi lu am maanaa jox kenn ka ko jëkk laaj kooka ne ko maa ci topp mu jox ko kooka ne ko maa ci topp ñu jox ko ba lu mu mën di mel daal defe na ñëpp ku ne da nga ci am sa wàll boole ko suñ daan dem di yalwaani dañ naan leen bu ko kenn laal te ñëwoo fii ci dara ji ñu léemu ko te fekk lañ ci doon bañ mooy oomal rek fuuyu liñ la jox ci yeneen kër yi nu mën di mel da ngay ñëw ba ci daara ji ñu wut ndab lu mag ña demoon nag ña demul ñëpp doo si doon xam ne ñoom lañ ko séddale ñu bokk ko lekk raw am na lu ñu doon tàmmal ko ne mu daan bakkanam ba man ko waaye lu mu am na nga ko bokk te bakkan bala koo ni sa daan day nangoo joxe alalam te fekk soxla na ko wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa waaye am na lu ñuy juróom lu ñuy jur si moom mooy nangu ndigal moo xam ka ne ko digaloon ma nga fa wala nekku yàlla xam na ne nit daan yalwaan ba àggal loxo yam doon maasalee la ndabam la sax du ko ñemee mar ndax dañ ko ne bu ko laal te dikkoo fii ci dara boole ko def ci moom aw fit ndax daanañ toog ba guddi ñiyee ak gone ne ko demal jëli buum ngañ fàtte ca barab sàngam ca tooñ xamut ci ay jiit lay jaar wala ci ay jaam waaye ndigal lay jël su demee fañ ko waxoon da koy jeex ndax amut làmp bu ko xoole xamut ci paxam jaan la koy dugal xamut ci paxam jiit la koy dugal ba day mujj yàlla dong lay ragal yàlla képp moo tax ma tuddee ko baatu fitna mi ngi nelaw te pas-pas yi ñuy laal mën na koo yee te bu yeewoo du fi gaaw a new day war a cekk fii lay tàmbalee jëm àllaxira bokk na ci ñi daara defar dal Cheikhul Khadim ca la nekkoon diirub juróom-ñaar fukki at ak nangam ba wuñ ci suñu borom ku fi jële daara nag da nga fay war a jële nit ñépp benn yoon mën nga fa jële nit par kenn rey leen ndax sahabatu rasul ridwanullahi taala alayhim ajmain sallallahu alayhi wa sallam kenn nekkatu fi dañ leen a rey par benn bañ jax tàkk waaye xalaat beeg pas-pas bi kenn mënu koo rey moo dox bañ jot ci ñun moo fiy dox ba ni ñu fi jëlee Sëriñ Tuubaa yóbbu ko mu tukki mel na mag firi woon na loolu lépp dañ ko ne suñ mag bi nekkatu fi mu ne alhamdulilah inna lillahi wa inna ilayhi rajiun alhamdulilah rabbil alamin ñu ne ku toll ne Sëriñ Tuubaa ak ni nga yàggee moom kooku suñ mosam ba jot sam na ñu ne la nekkatul adduna nga naan alhamdulilah inna lillahi mu ne leen diw ñëw na fi doo gis lu mu yàgg-yàgg diw faat na ma ci topp te moom gunge nañu ba ñu ngay seen dëkk bañ jëm te duñ wàññi ko loolu la pas-pas bu dëgër pas-pas boobu nag moo nekk ci képp koo xam ne jaar-jaar boobu lañ ko jaarale waaye jamono dox na ba am ñu fab li gënoon ba ko weccee li nga xam ne amul benn solo Seydina Moussa alayhi salaam daa ànd ak waa Israël ñu jóge Égypte di dem Israël bi ñuy ñëw ba jéggi ndox bi ba dugg désert bi ñoom ñëpp seen yóbbal jeex takk ñu ne ko yaa ñu teg fitna ci tàmbali ko jàmm fitna ñëpp yaa ñu ko teg yoratuñu leen lekk yoratuñu leen naan mu ne leen da ngeen am lu ngeen naan mooy fi alquran di waxe naa wa id istasqa Muusa li qawmihi
fa qul nadrib bi asaaka alxajara fanfajarat minhu isnata asrata ayna biñ ko sëlee ci am ndox yàlla da ko ne goj yat woowu nga yor fëgg ko ci doj bi rek mu fëgg ko ci doj bi ndox mi génn mel ni robinet buy xel li mu fëggaat mbooloo bu nekk tolloog seen bët bu ñuy naane ñu ne ko waaw lu ñuy lekk Sayyidina Musaa ñaan suñu borom yàlla yónnee ko ay picc yoo xam ne toll nañ ni ëpp nañ baaxooñ tuuti sa agguñ ci am tam ñu wàcc ba jege suuf ba nga xam ne boo nee nii sa loxo sax ñu daanu nga jàpp ab diir ñu ne ko daal léegi wax dëgg yàlla lii sàppi nañu lan nasbira ala taamin waxid fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fuumiha wa adasiha wa basaliha mënatuñoo muñ daal bis bu set yàpp picc boo xam ne xamuñ fu mu bàyyi boo lakk nañ ba sonn muusal nañ ba sonn wax dëgg yàlla yàpp moom sàpp nañ moom waxal yàlla mu taw ñu mën a bay ak bay ni mu metteeg ni mu yàgge ngay xaar mu ne leen atastabdiluna alladi huwa adna billadi huwa xayr mbaaru dañuy ne bëgg a jël li gën te gën a noppale gën a neex yàpp picc moo gën fuuf ci yaramu nit ay sëb ak gajanga ñu ne ko sëb ak gajanga lañ bëgg mu ne mbaaru dañuy ne bëgg a weccee sëb ak gajanga ak yàpp picc boo xam ne sa dara nekk yow xontoo ko defoo ko ci ak kaaf lu may day wàcc dong ngay jàpp di lekk di lekk loolu leen yàlla na toog muy nawet boo xam ne léeg-léeg mu am léeg-léeg du am léeg-léeg ñaan bu ñu amoon wenn xiin léeg-léeg ñaan bu ñu amoon yaari xiin kon suñu borom dafa ñoo tànnal defal ñu résultat bu leer nañ ci alxuraan ci Sénégal moo tax ba saa bu nit ñi naree rëg-rëg yi bu seen sëriñ ne toog leen ñu toog te kenn du laaj lu tax ñuy war a toog waaye nag suñu fexee ba seen biir jóg leen su boobaa danañ bëgg ku leen toog la te dana jafe yàlla buñ sa gaaw a àgg gëneen wàll gi nga xam ne ñoo jàkkaarloo alquran gis nañ ñoom itam seen résultat nee nañ alal li réew mi suñ ko xaajee li ñuy natt par at ne ci la réew mi doxee su dee téeméeri dërëm la danañ fab ñeent fukki dërëm jox leen ko te moo ne bokk yi kenn musta gis fu ñu toggee yàpp ba noppi ak la muy ànd lépp ñu tuur ko ne bëgguñ yàpp yi ndax daa saf xorom wala safut xorom waaye gisaguñ tam fu ñu jàpp ay kaar di ko tëj ci barab xañ nit ñi doon liggéey seenub liggéey waxuma laa di fa lakk loolu dong nga daal àgguñ ci taxaw ci mbedd mi jàkkaarloo ak buur di sànnante ay xeer te dongay daal yi rek buñ jógee danañ weesu sànnante ay xeer danañ ko weesu de sànnante xeer ñu jàpp ñi di bàyyi ñii dongay daal buñ jógee danañ weesu lool yàlla buñ sa gaaw àgg na waaye pas-pas kenn du ko laal pas-pas kenn du ko laal waaye bokk na ci li dara doon moytu moo sàcc nangam moo détourné nangam moo ko jël moom kenn jël loo xam ne su dundee téeméeri at du ko mën a jeexal mu jël ko denc ko moom képp bind ci buntu këram defal ndànk ndax am na këll bu soxor bu fi nekk waxal sa wutul bala ñu laa rey dañ ko bind ci ay kër yi dis ton nom avant d'être tué ak attention chien méchant dañ ko bind ci ay kër te am na ci ñoo xam ne ay sénégalais leen jur ñu dem rek dikk jëlee fa andi amatuñ nijaay amatuñ jarbaat amatuñ doomi ndey amatuñ doomi baay waaye ab kël bi daal mooy seen béykat lekk wala muus wala jinax koo xam ne boo ko waxee du ton li ma ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni shay'an bu dee ab kël bi la boo ko waxee du la ton su dee muus boo waxee du la ton yaay wax ak moom yaay wax yaay bàyyi bu dee jinax waxaale wu jinax moom amul benn njëriñ fa jinax moom day consommer donc consommateur la muus sax ma nga fa dama jàpp ma jinax ji mu jàpp ko wala nga ne kël bi dama jàpp ma naaj nangam waaye kël bi yooyu loolu taxu leen a jóg wéttal lañu leen di tudde dañ ko jëlee lu cher di ko jël ordonnance yoo xam ne bu kenn ne ngir yàlla nga ne ko non
alors va-t'en alors circuler kon kenn ku ci nekk wane na ay production ñun de bu dul dara itam nañ ñu fi bàyyi daal ndax lan bu ñu bëggee fasu sëy ñoo ñu koy defalagul suñu bëggee tudd doom ñoo ñu koy tuddalagul suñu bëggee miraas ñoo ñu koy defalagul suñu bëggee jullee ak néew ñoo ñu koy defalagul suñu bëggee ku ñu bind saafara ñoo ñu koy defalagul kon amagul nañ fi jariñ de waaye suñu ko jàppee sampal xam-xam dong bu ñuy jàng kenn jàng rek la comme jàng yépp déedéet pas daf see aju boo xam ni maa ngi koy fàttaliwaat lu ëpp laal am na ñoo xam ne bu ñu génnee GMI mën na leen dugalaat ci seen biir kër toog fa di leen garder wala gendarmerie nationale waaye nag pas bu jógee yàlla dong moo ko mën a téye te mën naa àgg foo xam ne kenn du ko foofu te duñ ca bañ dara itam nag ndax haadaani xasman ixtasamu fi rabbi falladina kafaru quttiat lahum thiyabun min nar yusabbu min fawqi ruusihim alhamim inna allaha yudxilu alladina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min taxtiha al anhar noonu la ñu wutee ñu dakkarloo woon di reyante mën naa am ñoo bokk benn ndey benn baay mën naa am seen baay bokk baay wala seen ndey bokk ndey waaye pas-pas dong moo dox seen diggante kii jëm sow kii jëm penku mu jaraloon ko lool borom pas-pas yu wér yi ya àndoon sallallahu alayhi wa sallam kon pas-pas nit kenn du ko fooyee yàlla nu yàlla jógal defal léegi ak topp te yàlla ak gaaw a ak foofa. Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim officiel. Abonnez-vous, ne oubliez pas la cloche de notification.